mbokki internet yi safo di seetaan Sunugal 24 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax kontaan la ñu am saa su nekk teew fii ci le point de la rédaction fas yéene faram-fàcce lépp loo xam ne si ni actualité la soxal réew mi donc dañ toog fii ñu waxtaanee ko tey nag ma ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Aliou Top donc Moustapha nekk ci beneen liggéey ñu ngi koy jaajëfal bu baax Aliou ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la bàyyi rek nga daal di nuyoo ak ñi nga xamante ñoom ñooy seetaan ñu soog a jàll ci waxtaan bi. jërëjëf Cheikh Mafo ñu ngi lay fay nuyoo di ñaan suñu borom nangu ziar bala ñëw bi di nuyu képp nga xamante ni fi mu toll nii yaa ngi jàkkaarloog ñun ngir ànd ak ñun si jotaay xibaar bi nga xamante ni moom la ñuy amal file ci Sunugal 24 ci point de la rédaction di xaar rek nga bëcc ci ponk yi ñu war a waxtaanee ngir ñu jox si it suñu xalaat. ayca mi ngi noonu te ponk yi nga xamante ni Aliou bëgg nañ ci waxtaan. mooy modification code électoral bi nga xamante ni amal nañu ko démb fële ci assemblée nationale muy nekk ak coppite goo xam ne si ni député yi amal nañ ko ndax waa majorité bi ñoom voté nañ li nga xamante ni moom moo di boobu le projet de loi jëm ci lépp loo xam ne si ni wàllum élection la coppite yi nag bokk ci li nga xamante ni moom moo di commission électorale yi waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy handicapé yi nga xamante ni dañuy voté waaye tamit ay doomu Sénégal yi nga xamante ni dañu nekk ci bitim réew ni nga xamante ni tamit bëri na coow comme d'habitude assemblée nationale moom suñ fa yóbboo loi surtout projet de loi moom dafay jur coow lu bëree bëri ba tax na député yi bokk ci majorité ak opposition bi daanaka defet nañ seen mënin ndax waxtaan boo xam ne si waxtaan bu tàng jër la toll ci juróom benn ba juróom-ñaari waxtu donc ñu nekk foofu ci assemblée nationale doon ci waxtaan li ñu doon waxtaane nag donc point de divergence mooy li nga xamante moom mooy article mooy L32 donc mu nekkoon ci ñi nga xamante ni moom mooy ni ñuy fale ñi nga xamante ni tey nekkuñ ci liste électorale yi parce que dañ leen a condamné ku ci mel ne Karim Wade wala kii di Khalifa Sall donc ñoom mënatuñu voté ba pare mënatuñu nekk candidat ñoom problème boobu la ñu posé woon alors que problème boobu loolu nga xamante ni moom mooy article L32 moom bokkul ci modification yi ndax loolu depuis 1992 ba léegi mi ngi ci loi bi donc coppite yi laalu ko fenn loolu la ki nga xamante ni moom moo di le ministre de l'intérieur ak sécurité publique di Antoine Diome loolu la daal di xamle li nga xamante ni moom moo di député yi mu mel que ni loi yi Aliou bala ñuy ñëw ci loi yi ci code électoral boobu noonu mu mel que ni loi yi député yi dafa mel ne du ñu lire loi yi nga xamante si moom fi nekkoon bu ñu koy modifier du ñu lire li nga xam moom fi nekkoon ak liñ ci bëgg a dolli parce que gisoon nañ fi jamono yële génn ak loi bi nga xamante ni moom moo jëmoon ci procédure code pénal ak procédure pénale problème boobu la ñu amoon alors que lii mi ngi foon depuis 1992 ñu bëgg ci ñu sonalaat ci nit ñi démb fële ci assemblée nationale. alors xam nga loolu boo ko gisee Cheikh Maf mooy wane ñàkk xam liggéey bu suñu député ñàkk xam seen liggéey. ndax bu fekkee da nga nekk assemblée nationale pour contrôler li nga xamante ni moom la gouvernement bi di def. day baax ci fànn yëpp nga mën a jéem a am jotu. liir lépp lu nga xamante ni moom moo laale ak lañ la war a indil ndax ab loi moom duñ ko xëy rek ne la tey suba dinañ la indil loi bi dinañ la may temps bu nga xamante ni dina la permettre nga gëstu bu fekkee ne sa xam-xam màccul jëm ci droit lépp lu nga xamante ni war nga ci intervenir nga dem laaj ci ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu woowee ndax kuy def politique au moins ñi la wër am na ñu bëri ñu nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci yenn ponk yi mais bu fekkee ne yow da nga nekk opposant rek kenn tey lii nguur gi moo ko fi indi rek ala kulli xaal dama fiy jaar contre ko te xamoo ndax li nga war a contre lu baax la ci askan wi wala lu bon la ci askan wi dem ba fàtte ne yow kat baat bi nga yor ci pencu ndawu réew mi mooy waa ndawu réew mi ñoom ñoo la fa yóbbul donc da nga yor baat bu nga xamante ni ngir askan wi yëpp la li nga fa tegee moom mooy nga xool li nga xamante ni moom moo baax ci askan wi ngir nga mën ko défendre mais malheureusement du ñu fa toogee noonu mais dañ fay toog ngir seen parti yi di wéyee ci ndigalu seen kilifa parti yooyu et que c'est le contraire donc je pense que ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci pencu ndaw réew moom war nañu xoolaat ñoom lan moo leen yóbbu foofee joxit gëdd askan wi nga xamante ni ñoom ñoo leen tànn parmi sénégalais yu bëree bëri jox leen seen baat ngir ñu teewal leen foofu ba ñu am jotu
càmbar luñ bët loi yi nga xamante ni moom moo fi nekkoon modification yi si yan loi la tënku ak yan la ñu modifié wul bu dee dañuy dugal seen i question écrite wala yu mel noonu. te sax dafay am commission des lois. waaw loolu moom moo jiitu plénière bi. voilà mu mel te ñoom dañ fay nekk dañuy xam modification yi lan la ak lan la mais daal bu ñu ñëwee ba ci débat yi rek dafay mel ni daal. ñoom dañuy soog a justement c'est de montrer au grand public que ne wéy ñun ànduñu ci mbir mi. boo xoolee ci biir waxtaan yi ak ponk yi bu ñu lay defal rapport yi da ngay gis que ni lu bëri ñoom dañ ci ànd mais peu de députés également ñoom ñooy nekk ci commission yooyu noonu et ñi nga xamante ni ñooy waral coow lu ci ëpp lu bëri mooy ñi nga xamante ni franchement pour ñu teg seen tànk sax assemblée lu rare la. mooy ñi nga xam ne ñooy gën a absenté et loolu ba léegi moom mooy wanalaat que ni vraiment ñàkk a wekk gi nga xamante ni suñu député yi yenn saa yi ñàkk nañ ko wekk li nga xamante ni moom mooy askan wi. maintenant bu ñu ñëwee ci loi yi parfois. da ngay dem ba ne est-ce que ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi nekk assemblée nationale mën nañu lire wala bu ñu liiree mën nañu comprendre est-ce que ñoom mën nañu lire entre les lignes parce que dañ lay bindal lu nga xamante ni dafay leer nañ nga am ci beneen dégg-dégg bu wuute ak li nga xamante ni moom la ñu bind donc il y a un problème de niveau également qui se pose au niveau de l'Assemblée nationale et je pense que ni si choix wu député yi loolu aussi réew mi war na ci xoolaat ba nga xamante ni dinañu mën a teg ci pencu ndaw réew moom ñu nga xamante ni suñu liiree wala suñu gisee dinañu mën a comprendre et que dinañu mën a expliquer réellement lan la parce que boo ñëwee ñu ne la dañuy modifier mais ci loolu avant loolu parce que actuellement nii li nga xamante ni moom la ñu doon wax Assemblée nationale boo xoolee si dialogue national bi la génne te si 60 ba 70 points dafa am consensus si dialogue boobu te dialogue boobu noonu boo xoolee pratiquement ñëpp ñoo ci nekkoon quelques rares ñi nga xamante ni ànduñu woon ci dialogue boobu sax nekkuñu Assemblée nationale donc boo xoolee leader pratiquement yi nekk assemblée nationale yëpp dañu bokkoon ci dialogue boobu noonu te point yooyu noonu bokkoon na si li nga xamante ni béccoon nañ ko et que réviser waat code électoral bi nii moom moo gënoon a choqué li ñu waxoon dialogue national bi boo xoolee bon ba ñu bëri sax ngàññi woon ko parce que dialogue national bi dafa waroon concerner li nga xamante ni moom moo seq askan wi yëpp mais pratiquement ponk yi nga xamante ni moom la ñu gënoon waxtaane mooy code électoral bi naka la ñuy def ba ñoom politiciens yi ñu mën di falu di mën di folleeku ci anam bi nga xamante ni moom moo leen neexee mais bref léegi bu ñu ñëwee ci politique xam nga loi moom bu ñu ko tegee bu arrangé ki nga xamante ni moom moo nekk au pouvoir soxlawul mu di ko laal donc yi nga xamante ni moom jàpp na ne yooyu arrangé wu ko et que mu am ci ay modification yem ci mën a def yooyu lay jéem a laal def ci modification mais dafa am yenn article yi nga xamante ni bu fekkee dañu nekk ci réew mu mel ni Sénégal dañu war a nangu ka ni kenn waru ko mën a laal lu ci mel ni L30 bi ak L32 bi nga xamante ni modifié wuñ ko te depuis 1992 ba léegi moo ngi fii loolu je pense que ni lu normal la parce que ab doomu réew bu nga xamante ni dañu ko jugé condamné ko jàpp ne kii kat bokk na si ñi nga xamante ni dañuy luubal wala dañuy yàq alalu askan wi mais kooku ëpp na ñu di ko dénk alalu askan wi donc kooku fu ñu ko mën a éliminer si fu ñuy laajee wala fu ñuy tànnee ku nga xamante ni kii dañ ko war a jox alalu askan wi kooku moom dañ ko ci war a dindi parce que bu ñu la xasee condamné mooy que ni yow bokkoo si ñi nga xamante ni jàpp nañ ne war ngaa mën a tànn ku jub parce que c'est wolof Njaay kat daf na dis-moi qui tu français daf ne dis-moi qui tu fréquentes je te dirai qui tu es mooy que ni kenn ku si nekk ka ngay àndal yow ak moom da ngeen di bëri ay jikko yu ngeen di li donc bu nga boo bokkee ci luubalkat di mën a tànn ku nga xamante ni évidemment yow ak moom yeenay niroo jikko bu fekkee ab luubalkat nga ba ñu condamné la sa waaye war ngaa mën a am ngor gu toll ni ne alalu askan wi kat dootuma ko laaj parce que man mii buñ ma ko joxee dina donc loi yooyu je pense que ni ba bufta gi di wal kenn waru ko laal bu fekkee bëgg nañoo vraiment jubal ci réew mi war ko jox ñu nga xamante ni seen loxo dafa set. kon yow bokkuloo Aliou bokkuloo ci ñi nga xamante ni dañu jàpp ne tey loi boobu dañu dafay maanaam dafay sooxeetal dafay sooxal li nga xamante ni moom mooy ak yelleef wala ci jëm ci wàllum fal ak fale ay doomu aadama ku ci mel ne Khalifa Sall wala Karim Wade parce que ñu bëri démb loolu moo yore woon li nga
xamante moom moo di débat bi est-ce que yow jàppaloo ci nekkuloo ci ñi nga xamante ni tey dañuy jàpp ne ñooñu tey war nañ leen a mën a jox seen ay droits civiques ak politique ñu mën ci très sincèrement je pense que ni combat bi trouvé wul ci ñu changer code yooyu noonu c'est article yooyu mooy L30 ak 32 bi c'est-à-dire combat bi c'est bien avant loolu fexe woon ba ñoom du ñu leen condamné xeex ba nga xamante ni condamnation yooyu noonu ñu defal leen ñu wane ne c'est injuste bu fekkee ne comme ñoom ñu ngi ko jàppee ne c'est injuste ba ñu dindi ko xam nga dès l'instant nga ñàkk am condamnation donc article yooyu noonu concerné wu la bu boobaa nag di nga mën a am say droits civiques pour nga mën a bokk ci liste yi ñu mën la fal comme ngay mën di fale je pense que ni xeex bi foofu la gën a nekk que dem ci xool ay articles yi nga xamante ni ñu ngi ci code électoral bi maintenant bu fekkee ni ñoom dañu jàpp que ni ñu leen condamné jaarul yoon mais am nañu procédure yi nga xamante ni fa la ñuy jaar pour que condamnation yooyu noonu dañ mais bu fekkee ni yow da nga plaider coupable wala ñu plaider coupable ci li nga xamante ni moom lañ la taxal ba nga nangu ko am ay firnde yu wane que ni yow kat liñ lay taxal yow la ba pare ñu condamné la mais da ngay nangu que ne tamit da nga luubal ñu taxal la maintenant beneen mbir bi très souvent ma koy dégg te mooy tax sama xel di tey que ni ñoom ñoo def mooy que ni yenn saa yi boo tuddee Karim ñu ne la nekkul woon moom rek 27 liste la woon et cetera donc dafa am 2 pas 2 mesures ci niñ ko doxalee mais bu fekkee am na it 2 pas 2 mesures mooy que ne am na ñu nga xamante ni ba léegi ñu ngi wéy nekk ci biir askan wi di laaj ba dagaanu baatu askan wi te ñoom itamit dañu waroon bokk si ñi nga xamante ni dañ leen waroon a dindi ci course bi alors loolu moom je suis d'accord pour que képp ku nga xamante ni yaa ngi assemblée nationale wala position boo mënti nekk mën a fexe ba ñooñee nga xamante ni seeni loxo setuñu ñu seppi seen loxo ci ndab li bala ñu ko tilimal loolu je suis tout à fait d'accord mais ñi nga xamante ni dañ leen tuddoon ak ñoom te ñoom it ñu nangu ne ñooñee seen loxo setul ñooñu it ñu nangu ne ñoom it seen loxo setul donc waru ñoo mën a bokk si jongante yi comme waru ñoo mën a tànn ku nga xamante ni dañ ko teg ci liste yi en tout cas démb foofu ci assemblée nationale ñoom ñaar ñoo yore woon débat ba xam naa seen ay tour ñoom lañ ko fa tudd bëri na trop muy Khalifa Sall ak Karim Wade parce que waaw les absents les plus présents ñoom la woon foofu ci assemblée nationale mais mu bari ci ay députés yoo xam ne si ni dañoo bokk ci opposition ñoom li ñuy jàpp rek mooy 2024 du am élection tant que kii di Karim Wade ak Khalifa Sall bokkuñu ci bon je pense pas que ne jàpp loolu aussi non je crois Khalifa Sall ak Karim Wade rek nekkuñu les seuls sénégalais yu nga xamante ni ñoom ñoo fi war a mën a wuutu Macky Sall wala beneen président nekkul que ni avant ñoom sénégalais yi ñoo ngi fi woon di jongante après ñoom également sénégalais yi dañuy continuer di laaj di jongante li nga xamante ni moom mooy réew mi ñi nga xam ne dañu am ay projet politique pour pays réew mi bëri nañu lool te ñoo ngi fi di ko fësal alors maintenant nag politique moom xam nga puisque yow yaay gën a bëri fi nga xamante ni fa la ñuy waxee comme assemblée nationale ñu am fa ay représentants boo xoolee PDS moom moo nekkoon ñaareelu liste bi ëpp ay député Khalifa Sall liste bi mu nekkoon taxawu Sénégal ñoom it ñoo fa gën a bëri donc c'est très normal bu débat yooyu amee ci pencu ndaw réew mi ñu bëri lu ñuy tudd seen tour mais bu débat bi toxaloo foofu rek nga gis que ni parfois ils sont pas majoritaires ci yenn débat ils sont minoritaires mooy que ni politique askan wi moom mooy fal du ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk assemblée nationale sénégalais yi ñoo leen fa tànn mais boo xoolee Sénégal ni mu composé woo ci code électoral bi par exemple da ngay gis que ni parmi les 16 millions de sénégalais moitié bi sax 50% sénégalais yi sax nekkul ñoom ñooy fal donc boo xoolee c'est près de 6 millions de sénégalais ñoom ñoo am droit voté et que ci 6 millions sénégalais yooyu noonu di nga gis que ni ñi nekk ci politique bi dinañ ci mbuxum ba finalement bu ñu demee ba si cëppaandaw gi on va se retrouver avec 3 millions 4 millions électeurs finalement ñeneen ñi si des yëpp doo xam fan lañ leen jaarale seen vote wala yu mel noonu donc li ci làmboo ci politique bi je pense dafa bëri et là il faudra donc une responsabilité du niveau ministère de l'intérieur mu assurer sénégalais yi que ne kenn ku si nekk sa vote dina mën a valable ba
ba pare dem fi nga xamante ni moom nga ko soxlawee. Je pense que ni ñi nekk ci politique bi loolu moom moo war a gën a nekk seen combat ba parmi les 6 millions de sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo inscrire ci liste électorale yi ñu mën a maîtriser ñan ñooy seen nit mën a def seen i sondage yu clair fexe it nag bu ñooñee ñu dem voter bu fekkee ne ñoom dañu soxla ñu jox leen réew mi mais boo ñëwee ne parmi 16 millions de sénégalais et cetera maîtriser woo bu baax code électoral bu Sénégal comme d'ailleurs ni ñu ko wanee démb que ne am na ponk yu bëri ci code électoral bi ñoom dañu ko réere donc c'est un problème donc yooyu je pense ne ñoom bu fekkee dañu opter pour def politique dafa war nag ñu liggéey ci et comme dans tous les partis ñu jéem a am des leaders mais bañ a am rek benn leader bu nga xamante ni su fi nekkul sa waay béy moom kese wala dara du am je pense que ni loolu parti politique yi bu fay tant que ñu ngi joxe image boobu day wane que ni donc benn nit rek moom moo ci am benn projet benn nit rek moom moo ci am benn gis-gis bu leer ngir réew mi ñeneen ñi si des yëpp ay brebis galeuses laa leen mën a tuddee nañu ñëw rek ngir yàq wala bu ëllëgee bu nit boobu nekkee au pouvoir sax du am ay collaborateurs yu nga xamante ni dinañ ko permettre mu mën a doxal vision boobu ndax munoo nekk président de la République nekk président Assemblée nationale nekk président Sénat nekk président au Conseil des collectivités territoriales nekk aussi maire nekk et cetera donc il faut que ñu jéem a tëggaat suñu parti politique yi ba nga xamante ni dans chaque parti politique dina am ay cadres yu bëree bëri yu nga xamante ni bu fi kii nekkul kii mën a ñëw bu fi kii nekkul kii mën a ñëw bu ñu condamné kii keneen ki mën a ñëw donc parti boobu noonu mën a dund éternellement et que di mën di concourir à chaque fois suffrage universel suffrage su sénégalais yi mais façon bi nga xamante ni moom la suñu parti di doxee mu mel ni moomeelu benn nit bu fi nekkee mu lii la preuve mooy nit yu bëri yu nga xamante ni ay chef de parti lañ bu ñu génne àdduna seen parti déggatu leen sama xel dem na ci ndem si yàlla Djiboka parti bi daanaka réer na te boo fàttali ko en 2000 moom moo nekkoon moo ñëwoon en 3e position amoon doole lool et parti yu mel noonu je pense que ni warul ñu ñëw di réer ma dem ba choc ba mu daanaka nekkatul actif trop ci parti bi daanaka dafa dee ak yeneen yu nga xamante ni franchement je pense que ni parti politique yi war nañu xoolaat seen configuration politique bi nga xamante ni moom la ñu am jéem a fexe ba nga xamante ni dans ces partis là ñu transformer ko des écoles yu nga xamante ni day former nit ñi ci politique ak surtout la bonne gestion mais bañ a former rek nit ñi ay idéologie bañ a former rek gars yi ci violence ci xeex ci répression et cetera yu nga xamante ni moom la ñu nekk di dund parce que kat de 1960 à nos jours dañu gis ne même système bi la ñuy doxee te xam nañu ne nii ñuy doxee nii dara baaxu ci parce que ña ñu àndalandoon depuis boobu ak léegi raw nañu lu bëree bëri jàpp naa ne jot na nag fi mu toll nii ñu changer système boobu noonu ngir gën a tàggataat ñi nga xamante ni dañu am option wu def politique et que ñu changer également engagement politique yi nga xamante ni moom la ñu am parce que ñu si ëpp si ñoom ñoo ñu nekk politique seen première poste mooy bi ñu duggee ci mbirum politique à part loolu mosuñu teg dara mosuñu liggéey dara ci àdduna bi en tout cas nekk na ñoo xam ne comme mooy ñi tuddee rek xam naa ne ñi tuddee mais seen métier mooy politique rek la ñuy def ci seen àdduna donc te fii rek ci Sénégal la ñuy gis nit koo xam ne si ni tey soo ko laajee looy liggéey mooy la politique je pense que politicien la politique moom du et que boo xoolee kër yi gën a rafet oto yi gën a rafet ñoo koy dawal donc te dañuy dem ba influencer nit ñi ba daanaka Sénégal yaakaar nañu boo deful politique rek doo tekki c'est très dommage et en réalité politicien bi moom moo waroon gën a nekk ki nga xamante ni moom moo gën a ndóol parce que dañ ko dénk alalu askan wi mu waroon fexe ba nga xamante ni askan woowu noonu dinañ gisaat seen bopp ci mbir moomu nangu naa nag moment bi nga xamante ni askan wi ñoo la yónni gunge la jox la jumtuwaay yi nga xamante ni di nga mën a dem mais jumtuwaay yooyu noonu mooy moment bi nga nekkee ci mission bi donc saa soo fa jógee rek da nga war a mën a nekk at ci sa dund normal mais malheureusement du loolu koo fi gis mu jógee ci pouvoir rek buy génn ay milliards yu bëree lay jënc ci ay comptam je trouve que ça c'est injuste après nag buñ la tegee ay daan di tout dañ lay fal fenn nga def ay ati at boo génnee non franchement amul waaw après li ci des yëpp gars yi nëppal ko mu jeex gis naa nag Aly Ngouille Ndiaye xaw ma ko fenn très sincèrement mu def lu nga xamante ni gis naa ne lu ñu war a roy la parce que au moins woo na waa Linguère na leen dama leen di defal benn bilan public
ñëw ci mbedd mi toog wax leen li nga xamante ni fa laa jëlee mairie bi ba fi ma ko indi ku am benn laaj boo may laaj publiquement mu laaj ko mu tontu ko. Je pense que ni façon yooyu noonu dañ ko war di multiplier même le président de la République dafa war a toog benn moment bu nga xamante ni day ñëw mu def benn débat public bu nga xamante ni askan wi dinañ ko laaj ci ponk bu ne mu tontu ci. Je pense que ni loolu mooy li nga xamante ni tey fa la ñu war a jëm ak Sénégal fexe ba réew mi ñu yor nii sa waay ku ko yor 5 ans lu mu gàtt yow bu la nit ñi waxulul ne yaa ngi liggéey sax bët. bu fi ñëw teg ci xam ne kii kat waaye mu ngi liggéey mais réew mu nga xamante ni am na suñu maam yi boo leen yeewee ba léegi ñu jóg dem seen kër yi daagu tranquille donc ça veut dire que ni benn changement amu fi en tout cas Aliou nekk na loo xam ne si ni lu am solo la li nga avancé noonu mais juste pour ñu tëj ponk boobu rek muy presque à 6 mois des élections ñi modifier ay loi yoo xam ne si dafay jëm ci wàllu élection est-ce que tamit loolu teyul xel maanaam du jox raison ñi nga xamante ni opposition bi oui quelque part dañuy bind ay ndësaxal lañuy quelque part parce que xam nga bu fekkee code électoral ak lépp lu nga xamante ni dafay laale élection lu dul organisation waruñu ko mën a def 6 mois avant les élections parce que yii pour man question la yu nga xam ne waroon nañ ko évacuer depuis plus de 2 ans ñoo xam ne kat en 2 ans dinañ dem élection ci code électoral bii la ñuy demee ci élection si façon bii la ñuy defee élection yi. Maintenant du point de vue organisation ñu xam à 6 mois à peut-être 1 an xam naka la ñuy organiser yooyu élection ñan ñaata parti bu dee parrainage la ñuy def et cetera toutes ces questions là à la dernière minute mën nañ ko régler mais lépp lu nga xamante ni moom moo laalee code beeg yu mel noonu moom dañ ko war a régler mu jàll bu yàgg ba ñëpp xam ne code bi lii la ñii kat ñoo inscrire ci liste électorale yi parti politique bu ne mën a xam bureau de vote bu ne ñaata nit ñoom ñoo fa inscrire kan mooy voté ci ban bureau su ko defee ñu def ay élection yu nga xamante ni day nekk élection yu transparente mais façon bi nga xamante ni moom la ñu koy doxalee nii effectivement opposition bi warul ci am xel mu daal parce que dafay wane ne am na ab càcc gu nga xamante ni moom moo lalu ci biir parce que bu ñu ñëwee ba quelques mois rek ay 6 mois des élections nga commencé di laal code électoral bi mooy que ni lu bëri yaa ngi ko bëgg a jaxase parce que dès l'instant ñu laal ko rek modifié waat lu bëri et puis découpage administratif bu bees bi ak yeneen c'est-à-dire lu xew lu bëri avant élection yi dafay réeral ñu bëri te li ma lay wax ni jour élection yi lañ koy gën a mën a am firnde mooy nit ku ñu bëri dinañ ñëw ci benn bureau de vote bëgg a voté ñu ne la waroo voté fii nii yow bokkoo ci commune bi commune sangam nga bokk et que yooyu mooy waral très souvent opposition bi aussi di yooxu parce que ñi nekk au pouvoir ñoom comme am nañu fichier bi xam nañu nan la ñuy def ba nga xamante ni dinañ gagné yenn goxaan yi ñoom it dañuy jéem a def de sorte que ñoom li mbir mi day nekk à leur faveur mais opposition bi tout le temps aussi ci opposé lay nekk mais li ma bëgg a wax foofu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a def mooy ñi nekk ci nguur gi comme ñi nekk ci opposition bi war nañu mën a toog ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy suñu code électoral bi ñu xam ne élection locale lii la élection présidentielle lii la élection législative lii la question yooyu noonu ñu romb ko organisation bi ñu xam ne nii lañ koy organiser à quelques mois war nañu daje bu dee dafa des 1 an war nañu daje ñu waxtaan ci organisation bi nan la dajawaat à 6 mois après avant et cetera ñu xam kenn ku si nekk nga xam fi nga xamante ni foofu ngay teg sa tànk ñu respecter calendrier républicain bi ñu def ay élections yu nga xamante ni saa su jotee ñu def ko coow ba bañ ci am parce que y a tellement de priorités dans ce pays là pour man politiciens yi sérieusement bu la fekkee sérieux nañu amuñu jotu réfléchir ci yenn xiro ya ngaayooyu parce que y a tellement de choses yu nga xamante ni politiquement parlant dañ ko war a def ci réew mi et que loolu ñoom bu ñu si sëggee du ñu am jotu yenn yi ni ñu jàll ci beneen ponk bi muy li nga xamante ni moom moo di ay tournée économique mu ñu xewal ko jamono bii nag président de la république ma nga ca woon Bougane Gueye Dany ma ngay tibb tànk président de la république comme na mu koy defee moom tamit ma nga woon fële ci Mbacké donc bu fa jógee
jógee dina dem Kër Momar Sarr la war a dem parce que nee na fu Macky Sall jaar rek gis naa ko mu photo aussi KMS waaw KMS bi nee na moom fu Macky Sall jaar rek fu mu teg tànkam rek dina ko tibb donc mu nekk loo xam ne si nii lu am solo la moom tamit bu ñu ci gagné ay points comme ni ma ko waxee woon démb Moustapha mais Ousmane Sonko tamit ma nga ca wàll ga moom tamit ma ngay wër ndax dem na waa dooleel suñu aar ma ngi ci artisan yi di waxtaan ak ñoom di maanaam diisoo ak ñoom di xam lan mooy seen problème pour que mu mën ci bu ko yàlla tegee boo ko yàlla dénkee réew mi mu mën leen indi la ay solution ci jafe-jafe yi nga xam ne si dañ koy amal mais loolu am na ñu ko fi defoon na Moustapha waaw en fait damay commencer si fi nga mujjee ci Ousmane Sonko après ñu ñëw ci Bougane. Alors en 2019 Thierno Alassane Sall dans son programme d'ailleurs pour mu nekkoon président elle est candidat ci élection présidentielle yi dooleel suñu aar daf ci amoon solo bu baax et mu defoon ay tournée yu bëri yu nga xamante ni defoon na ko fële ca Tilène ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Médina rue 19 ak yooyu dem gis également les mécaniciens ci conditions yi nga xamante ni moom la nekk ak programme ba nga xamante ni am na pour ñu moderniser mécaniser Sénégal et programme ba nga xamante ne am na ko pour mu améliorer les conditions de travail suñu artisans yi ak yeneen donc dans tout ce secteur informel bi nga xamante ni moom jàpp na ne à 80% ñoom ñoo yor économie gu réew mi daf ci am programme boo xamante ni bu am dooleel yenn saa yi sax ma gis ci Facebook bi ndawam ji di cokkaas Ousmane Sonko ne neexul ba neexul mais fan su Thierno Alassane la parce que li mu def en 2019 moom la ñëw di def en 2020 roy lu baax nag lu baax la mais xam nga comme que daf ci boole woon programme bu nga xamante ni bien déterminé mu bind ko na leen man su ma nekkee président de la république fii laa jëlee seen condition bi ngir ñu indi ko fii ba nga xamante ni ci réew mi kenn du jëggaane dàll bu nga xamante ni da nga koy sol moo xam niveau bu mu mënti nekk et puis 16 millions de Sénégalais sincèrement nga ñetti peeru daal rek yooyu sol ci ñoom boo xoolee seen production donc day mën di wéy bu boobaa économie bi dina mën a dox te ñooñu seen condition de vie dina mën a gën a baax de même que mécaniciens yi également mu amoon programme bu mel noonu donc bu ñu ñëwee en 2021 Ousmane Sonko dem seeti leen lan la wundu ci seeti bi est-ce que day dem rek ngir wan leen na leen li ngeen di liggéey baax na parce que pour man dooleel suñu aar du dem rek fekk waa ji defar nga gis ko ne ko li nga defar kat rafet na mais c'est de voir naka ngay def ba nga xamante ni borom atelier bii nga fekk nii tey nga ñëw ci atelier am nga teg ko ci condition yi nga xamante ni suba moom dina mën a compétir ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy importer ay dàll muy jógee soit Maroc moo xam Turquie wala Chine ba nga xamante ni sénégalais yi dootuñu soxla dem jëli loolu mais yow bu dee da nga fa dem ñu may la benn sac nga dem fa ñu may la benn dàll nga dem fa ñu may la nangam je pense que ni yaa ngi commencé di def contraire li nga xamante ni moom moo la tax a jóg doole lool aaru waa ji mais da nga ñëw daaneel ci aaru waa ji parce que kat man jàppoon naa ne nga ñëw wan ko naka lay def bu fekkee dafa soxla machine mu nga xam ne moom mooy tax tey buy liggéey 10 paires machine boobu permettre ko muy liggéey 20 paires par jour muy mën di ko am ci coût yu nga xamante ni moom moo gën a yomb ba tey charge yi nga xamante ni am na ko charge yooyu wàññeeku loolu mën a nekk ci prix bi nga xamante ni moom lay jaayee dàll bi je pense que ne c'est mieux puisque Thierno Alassane il avait un programme et que loolu yëpp daf ko ci dugaloon je pense que tey am na méritu quand même gars yi wax ko gàcce ngalaama parce que nit la bu nga xamante ni am na vision bu claire pour man ci secteur boobu noonu et je pense bu dee Sonko également dafa am xalaatu ñëw rek pour def loolu pour visiter leen c'est bien parce que ce que je dis très souvent mooy c'est très important ñu def ay tournée économique mais tournée économique ci fan ak lan parce que au moins président de la république buy def tournée économique day dem fu nga xamante ni jëmbat na fa dara investir na fa liggéey na fa dara mu dem ñëw day def tournée économique day ñëw nemee ko si investissement yi nga xamante ni moom la def foofu noonu mu inauguré soit mu waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci domaine boobu noonu mais dem topp tibbu tànk Macky Sall ci fu nga xamante ni investiroo fa dara defoo fa dara rien que pour askan wi gis la je pense que ni loolu yàq carburant la yàq temps la et puis tympaniser nit ñi ci lu nga xamante ni ça ne vaut pas la peine je pense que ni
ni loolu noonu ngay dajale ka def. il faut ñu jouer seen rôle d'opposant. d'opposant je suis parce que tamit bu ñu bàyyi Macky Sall mu nekk rek ci réew mi. je suis d'accord fu ko neex mu dem di je suis tout à fait je suis tout à fait d'accord je suis tout à fait d'accord. opposition yi bëgg a toog ci seen rox rek naan waaw moom mooy président ñun opposition lañu. waaw je suis tout à fait d'accord. mais xam nga puisque da nga koy tuddee tournée économique. da ngay fexe ba bés bu nga xamante ni yaa ngi dégg ne. kii kat probablement déwén war naa mën a dem bërëb sangam ngir def fa tournée. investir yow tamit nga fexe ba am fa ay entrepreneurs yu nga xamante ni di nga leen tàggat ci benn mbir. di nga leen suqali ci benn mbir ba nga xamante ni bu fa waaj a jaaree nga jaar tibb tànk ne ko man kat lii ak lii laa def ci gox bii et que mu nekk lu bëti di gis mais ay waxi naan lakkati kese dëgg-dëgg naxu luy ay béy. te je pense que ni il faut que ñu jógee ci politicienne boobu noonu ñëw def politique. Économique ñëw di teg lu nga xamante ni nit ñi bu ñu la laajee di nga teg seen loxo dara na leen lii la mais ay waxi kese je pense que ñun sénégalais yëpp kenn ku si nekk bu ñu la bàyyee. suba ba ngoon mën nga jël discours yi gën a baax yi gën a rafet teg ko suñu nopp yi mais en réalité si jëf ci. est-ce que yaa ngi def lu nga xamante concrètement yaa ngi def lu nga xamante ni jar na ko. c'est vrai que politique nag ci début bi wax bi lay doon. mais it wax lu nga xamante ni xel da koy nangu. wala ngay jëf lu nga xamante ni xel da koy nangu Ousmane Sonko bu ñu xoolee daaw ci jamono bi mi ngi doon ne amal ay tournée économique ki di dafa créer ay tool. ah là je suis très d'accord. waaw tool def ay tool est-ce que tamit donc su demee ci artisans yi tamit. jàpp naa ni man dina fa wax wala dina leen teg ci yoon boo xam ne si ni tey. bu ñu liggéeyee dinañ ci mën a. waaw mais bon c'est vraiment du copy touch quoi vraiment copier la def foofu Thierno Alassane loolu il faut l'accepter et je pense à aucun moment Thierno Alassane copier wu ko ci yenn démarches yi nga xamante ni moom lay def très souvent non dara nekku ci très sincèrement très souvent Thierno ne voit pas comme ça que ni dafa am différence entre ñoom ñaar mais dafa gis ne moom il est dans sa logique et il ne se retrouve pas ci ñi nga xam ne ñoo nekk au pouvoir ni ñu doxee parce que dafa nekkoon ci biir ŋàññi ko bëri lu nga xamante ni daf ko dindi ba aujourd'hui mu nekk ay points yu positifs ci biir foofu noonu mais comme ci opposition bi mën ngeen nekk yéen ñëpp opposition du ngeen bokk même gis-gis bi je pense que c'est normal Ousmane Sonko on le félicite d'ailleurs ci li nga xamante ni def na ko muy tournée économique yooyu noonu parce que c'était bien mooy que ni ñaaxoon na ndaw yi na leen mën nañu delluwaat ci tool yi ñu bay ko am koom te loolu ba mu ko defee am na ay résultats yu positifs je pense que ni tey bi Macky Sall demee di def tournée économique am moom it mu dem ruuji moo gën parce que bala ngaa bay da ngay ruuj mu dem ruuji joxe jiwu bu nga xamante ni gars yi dinañ mën a préparer dem xooli machines yi nga xamante ni moom la ñuy bay jee ñu defaraat ko ñoo xam ne kii kat mu ngi préparer saison champêtre yi mu ngi préparer li nga xam ne moom mooy saison pluie bi mooy ba nga xamante ni ndaw yooyu di delluwaat ci tool yi bu ëllëgee bu ñu génnee dinañu mën a am gerte dinañ mën a am dugub dinañu am mboq dinañu am nangam sangam ngir ñu mën a suqali koomu réew mi parce que président Macky Sall ci bëri ci côté boobu daf ko digga woon mu lajji waxoon nañ dinañu mën a am ceeb bu doy bu nga xamante ni duñu jëgaani fenn loolu dara amu ci moom mu ngi woon ci yoon woowu noonu dem wan ko ne ko fi nga xamante ni yow na nga fa tële woon man dama fi ma ne te yoruma benn ndombal tànk yoruma benn pouvoir loolu mooy tax nit ñi gën a am ci yow confiance mais boo fekkee lu nga xamante ni nit ñëw na def ko ba am ci programme nga delluwaat di wane que ni yow da ngay dooleel boobu secteur et que gis nga ko yow sa bopp que ni nit bii kat am na ci programme bu leer. je pense waxtaan ak kooku ci programme boobu bu fekkee mën na la ko baaxee mu baaxee la ko ngir ñu liggéey je pense que ni ñoom politiciens yëpp bu li ñu naxee mooy askan wi lañ fi nekkal. mais bu fi kenn taxawee benn jour ne boppam la fi nekkal askan wi duñ ko topp. donc li ñu naxee yëpp mooy askan wi lañ fi nekkal te askan woowu jox leen baat bi loolu kese la donc bu fekkee ñoom ñëpp askan wi lañ fi nekkal. mais nañu diisoo waxtaan ci yenn programme yi nga xamante ni bokk nañu ko ñu mën ko tëgg teg ko ci réew mi mooy ni Benno Bokk Yaakaar tege woon seen programme boobu ba sénégalais yëpp am ci yaakaar ba taxoon ñu jox leen bopp donte réaliser wuñ ko comme ñoom nañu ko présenté woon askan wi mais bon loolu moom ñoom la ak sunu borom dina leen laaj àla kulli xaal ni ñu yore woon réew mi mais daal li ci am solo mooy kenn ku si nekk acte bi ngay def ci politique ñu war ko mën a xool ba nga xamante ni dina wuute ak ñoom yi maam lañ fa nekkoon di def parce que lefa Senghor doon def Abdou Diouf ñëw def ko Abdoulaye Wade di ñëw am lu mu ci soppi lu bëri Macky Sall ñëw di ci góorgóorlu ñoom dañu war a fexe
ñoom tamit ñu def lu wuuteeg la nga xamante ni moom la Senghor doon def ak Lamine Gueye moom la Senghor doon def ak suñu maam yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon depuis des années 60 ba léegi. depuis les années 60 ba léegi mais tamit depuis les années 60 ba léegi Aliou donc mbay mi di sooxe Macky Sall bi ngi ciy def mi ngi jël ay tracteurs nag mi ngi def lu nekk bi nga koy def mais est-ce que du tey dañu war a génn tey ci mbayum nawet. ñu bañ fi nekk rek di bañ a jël mbay mi rek teg ko ci nawet bi am nañ ndox bu doy am nañ àll bu doy lu tax mënuñoo bay ci noor bi nga xamante si ni tey am nañ ci 9 mois yoo xam ne si ni mën nañ ko bay ñu bañ a basé wu rek ci 3 mois parce que réew moom mënul yaakaar naa mënul basé wu ci 3 mois ci nawet bi pour man ci di loolu moo waral lu bëri ñu ci ñuy exporté ñuy importé lu bëri ci ceeb ak ay même légumes sax pomme de terre ak alors que am nañ ñaay boo xam ne si ni tey mën nañ fi bay li nga xam ne si ni moom moo di sénégalais yi li ñuy dundee évidemment xam nga Cheikh Mafo mooy wane que ni suñu homme politique yi bëggaguñu seen askan wi libre. parce que façon politique bi nga xamante ni moom la ñu nekk ci réew mi bu askan wi autonome dootuñu leen mën a def xam nga askan woo fekk mu autonome waa ñu nga xamante ni yaa ngi koy proposé 2500 pour yëpp ko ci benn car yóbbu ko Fuuta. fekk moom li muy gagné par jour mat na 20 000. xam nga kooku du la faale. du la lijjanti te boobaa façon bi ñuy defee politique nii day soppeeku donc am quelque part ñàkk volonté politique la bu nga xamante ni moom moo nekk si ñi ñuy jiite parce que façon bi ñu bëgg ñoom defee politique moom la nit ñi dépassé. beneen bi mooy li nga wax lu am solo la parce que boo xoolee Abdoulaye Wade nekkoon na ci projet yu bëri yu mel noonu bu fekkee dañ ne état continuité la normalement Macky Sall bi mu ñëwee fi mu toll nii waroon nañu dépasser question bi nga xamante ni dañuy wax Sénégal day bay ñetti weer rek après li si des 9 mois yi mu importé vacances parce que boo xoolee mais plus de 10 millions de Sénégalais yi nekk ci réew mi donc 9 mois de vacances dañuy def ak 3 mois d'activité mais 3 mois d'activité mënoo ci dund plus de 9 mois ñu waxante dëgg parce que mënoo liggéey comme ñetti weer ne da nga ciy dund ñetti weer yooyu ak yeneen juróom-ñetti weer yu nga xamante ni da ngay am après économie mais dootoo am lenn lu nga xamante ni da nga koy jenc donc yow da ngay liggéey ngir man di dund ci période boobu donc foofu moom développement bu ko fa kenn xalaat te jàpp naa ne réew mi am nañu ay bras de mer am nañu suuf su talli. ndox mi taw bi rek li ñuy jël fii ci Dakar ci ndox rek suñ ko mën nañu béy 9 mois mën nañu ci arrosé war nañ ci mën a xam nga par exemple Dakar chaque année ñu ngi dund mbënd inondation ba yenn gox yi da ngay dem fekk fa ndox mi ba mois d'avril ba mois de juin ndoxu ñetti at moo fay moom nga fa fekk et que ndox boobu noonu mënoon nañ ko exploiter ba nga xamante ni dinañu mën di bay légume bi nga xamante ni réew mi du soxla importer benn yoon légume ceeb war nañ di ko mën di am à gogo et en permanence xam ne dooñu am benn problème soble nawe car et cetera te ñi nekk ci secteur boobu noonu dañuy gis seen bopp ci économie réew mi donc am na ko nga xamante ni normalement bu nekkee Tamba war naa juddu màgg fa am richesse bi mu soxla yëpp ci àdduna te du mos a teg tànkam Ndakaaru mais malheureusement réew mi pour nga am fi ay koom foo jaar à la kulli xaal nga teg sa tànk Ndakaaru et je pense que ni ça c'est anormal donc quelque part volonté politique moom moo ci amul et je pense que ni très rapidement ñoom war nañ ci xool parce que du projet yu nga xamante ni amu fi yu fi am la parce que Abdoulaye Wade mu ngi ci doon liggéey def na fi plan bu ne plan Sésame plan Reva lu ne lijjanti na ko fi ngir que mbay moomu noonu gën a soxaliku et que je pense bi mu ci nekkee it ñëpp nangu nañ ne secteur boobu buñ ko soxalee rek lu bëri ci réew mi dina soxaliku ndax mbay mi bu àll bi naatee ci la càmm gi di gën a mën a naat sàmm gi bu naatee napp mi également dina mën a féex parce que ñu bëri ñu nga xamante ni dañ doon jógee fële di ñëw ci yeneen secteurs yi kenn ku si nekk di nga mën a libre gën a mën a féex ci li nga xamante ni moom ngay def tekk plus muy gën libre di gën a féex nit ñi di gën a am koom business di gën a mën a dox loolu rek mooy tax réew mi développé mais tant que loolu amul lu mën a am day dem ba si ñun ñi nga xamante ni tey ñu bëri ñu ngi ñuy bëgg a seetaan te amuñu smartphone amuñu connexion bu ko defee ñoom it ñu mën di ñu seetaan am smartphone am connexion su ko defee secteur yëpp moom mooy dox jaaykatu oto bi également day mën di jaay et cetera je pense que ni lay impacté delluwaat ci suuf si delluwaat ci mbay mi fexe ba réew mi gëmloo waat ndaw ñi aussi suuf si na leen mën nañ ci mooy yore réew mi gis nga Cheikh Mafo réew mi ndaw yi fi nekk li ñu soxla mooy am koom ba bu ñu amee soxla
ñu faj ko secteur bépp bu nga xamante ni gis nañu ne fii bu ñu fa demee dinañu am koom ñoom ils sont prêts pour ñu dem ci secteur boobu donc fii parfois man je suis pas d'accord que ni ndaw yi dañuy wut choix ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def mais gis nga liggéey bu ñu mën mu wóor na ne buñ ci xëyee ba ngoon dinañ ci am seen terang bu ñu teddee mais dañ dem defi ko mais bu la wóoree que ne di dañ ci sonn coono bu dul jeex te doo ci am li nga ci bëgg mais sa waay doo ko def ñun ñëpp ñoo ci yem mais lan moo gën a métti bëre ñaata ndaw ñoo nekk ci làmb ji di bëre mais y en a plein ay at mënuñu dañuy entraîner ba mu ngi noonu donc kenn ku si nekk fi nga am yaakaar rek fa ngay mën a orienté wu donc nañu fexe ba ñoom ñu jëmbal yaakaar yooyu noonu te fexe ba concrétiser yaakaar yooyu noonu bu ñu demee it ñu fekk ko fa mu wóor ma ne man tey su ma bàyyee 3 tonnes nu ceeb su ma paree sa waaye dinaa ci am koom mu nga xamante ni dinaa ci mën a dund dinaa mën a nekk ci condition yu nga xamante ni mooy condition yi minimum dinaa mën a dund te duma am benn jafe-jafe et puis bi ñu bàyyi ba pare ñu am ay yoon yoo xam ne si dañ ko mën a yóbbu ci biir réew mi mën ko jaay parce que tamit ñoom seen problème parce que surtout ñi nekk ci ñaay bi dañuy bay carotte boo xam ne si nii daanaka dafa yàqu foofu noonu parce que amuñu ku ko jënd amuñu fuñ ko jaarale amuñu oto yoo xam ne si nii tey moom moo ko yóbbu moo tax ma wax la sànq ne li fi nekk ci ay priorité yu nga xamante ni politiquement nit ñi nekk ci politique dañ ci war a nekk moo ëpp doole téeméer junni yoon li tax ñoom ñuy xiiroo ak ngaayoo donc bu fekkee dañuy liggéey normalement waruñu am temps wu xuloo ak xeex sincèrement en tout cas mi ngi noonu Aliou sant naa la bu baax a baax dama lay bàyyi rek nga ndax waxtu bi dañu xoj nga daal di def sa mot de la fin ñu yëkkati jotaay bi alors di la jaajëfal bu baax di jaajëfal képp ko nga xamante ni jamono ji yaa ngi toogoon di ñu bàyyi xel ci jotaay bi nga xamante ni moom lañ ngeen di amal chaque jour tey moom man maay gan gi di wax également ñu nga xamante ni ñu ñuy topp ñu continuer abonné di partager également vidéo yi ndax askan wi gën cee mën a jot ñu cliquer également ci push boobu xam ne ni moom moo am like bi ndax loolu da ci am solo parce que dañu nekk ci monde bu nga xamante ni like boobu c'est très déterminant ñi nga xamante ni également abonné guñu ñu abonné activer seen cloche de notification ndax am na beneen vidéo buy topp ci vidéo bii nii ndax ñoom ñu mën ko am acca mi ngi noonu comme ni mu ko waxee rek mën ngeen ko defee noonu daal di bokk ci ñi nga xamante ni moom mooy suñu communauté bu am solo bi ñi di topp Sunugal 24 donc di la jaajëfal bu baax Aliou comme ni ñu koy waxee Moussa tey moom Moustapha dafa xaw a jagadi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla fëgg bopp yi mu xam nga rek yi fi jaar grippe yeeg yooyu fan yi dafa xew donc moom moo ko xaw a corfati noonu rek ñu ne ko mu noppal yaram bi daf ci am solo léeg-léeg donc Libaas moom moo nekk ci wàllum réalisation bi ak technique bi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ba suba incha allah ci beneen plateau